allo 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 Mbassa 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 waxal Mbassa Mbassa jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu mbokk yi ñu ngi amaan mbégte bu baax ak contentement tey ñu teew fii nga xamante bi nii mooy Géejawaay Caaroy Gunaas waaye Pikine parce que yaakaar naa ne Mandiaye ci digg xol bi la dëkk waaye tamit deretu Géejawaay mooy daw si yaramam mais mi ngi ci diggante ñeenti dëkk yi ngay def nag face à la presse comme ni ko sa adversaire defee démb tey ñu fekk la fii donte temps amul nag parce que instant yi 18h14 minutes yaakaar naa ne équipe bu mag bi mooy football Mandiaye dañ lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. waaw auzu billaahi mina sheytaani rajiim ginnaaw ma sant yàlla julli ci sant samay ñaari waajur moo daan maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci bi di sant samay ñaari waajur di sant sama waaw di sant ok maa ngi sant yàlla bu baax julli ci bi sant samay ñaari waajur di sant sama yaay bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér waaw di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal li mu bëgg yëpp si man muy teral ko yàlla na fekkee njëriñ bi incha allah waaw maa ngi sant waa Guédiawaye yëpp tamit di sant à passage ñu fi taxaw ñëpp sama gars yi yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu baax a baax waaw boo yëpp maa ngi leen di nuyu bàyyiwuma kenn di nuyu sama gars yi tamit ñi nga xam ne depuis combat ba mu taxee ba tey maa ngi ñoom ñoo si juga ko daanu quoi di ci sonn xam nga nalawootuñu ba yandoor xam nga Abdou Mbaye sonn na ci combat Assane Thiass surtout gaynde booy sonn nañ ci combat bi quoi di nuyu waale sama gars yi mafia bi ñoom mbaaru maa ngi leen di suyaar ñoom ñool Mouha Sinabër Thierno Mbaye maa ngi leen di suyaar baax a baax a baax a baax ñoom bayal xam nga gars yëpp waa maa leen nuyu baax di lay ñaanal jàmm ñoom Ndiaye xam nga sama booy ñoom Nourou Abdallah maa ngi bëggee Ndiola ñoom Cheikh bëggee gars yi sama mag yi Cheikh Ndel Ba gars yëpp xaarim si waa bàyyiwuma kenn ñoom jili sama rek ba Cheikh Diébé sama booy yëpp waaw sama booy yëpp maa leen di suyaar ok am na solo lan moo waral point de presse bi. waat. tànk dañ daan def open presse. dañ daan def open presse ren defuñu ko quoi. am. dañ daan def open presse. ren yàlla defuñu ko quoi. waaw léegi nag lamb moom comme li wax promoteur bi day soxla loolu quoi point de presse bi parce que lamb dañ koy jaay tamit quoi. waaw loolu moo tax ñu woote point de presse. ok ayca jili yaa demoon Ngor dem bëre moo daan da tiit naa moo daan anta fëgg la bu Ngor ba mu dalee bëre ba léegi musul am confiance combat bu te daa mer nag daa mer non mere na la de nee na wax ji moo bëri quoi wax ji nee na li nga wax ci combat bi dafa bëri trop te xamoo combat bi ngay bëreel quoi tontu si loolu waaw fëgg la samp yoo la maa ngi koy nuyu baax a baax di ko siyaar di ko ñaanal jàmm waaw di ko siyaar baax a baax a baax waaw di ko wax làmb ak coow ñoo ànd quoi waaw làmb moom mook coow ànd moom jàmbaar la samp yool te instant ni moom wax amatul quoi li ñu war a wax yëpp maag moom wax nañ ko waaw jour si mooy 2 ah voilà wax amatul ok mais xeex bi nga xamante bi nii digaale na ko ak yow wala war na koo digaale ak yow waaw parce que nee na seetaan nga ay combat am Karbala Fils de Lirou combat yi mu bëre yëpp combat yu métti jeex jàmm ay xeex bëre te loolu la fas yéene def la suur si waaw man maa ngi koy xaar si lépp moom lu ma woo rek incha allah man dinaa ko si wuyu si man daw ma ko si dara incha allah lu ma woo dinaa ko bu bëggee ñu xeex bu bëggee ñu bëri aussi tamit ñu bëri quoi waaw man pare naa si tous les plans di ko xaar. ok booy ya fa nekk tamit ay grand frère am ku ci mel ni frère am muy Siteu bu Ngor ak grand frère am Xeeru Ngor jël nañ ay kàddu teg ko ci yow. nee na li ngay wax ci combat bi dafa bëri da ngaa umpale ki ngay bëree. non wax bu bëri moom bu amee ñoom la quoi parce que man kenn déggu ma wax ju bëri quoi. Xeeru Ngor moom jàmbaar la samp yoo la mais moom na bàyyi di xase moom grand frère la suñu kilifa la. moom gars yi dañ ko respecté quoi jox ko micro bi gars yi dañ ko respecté Xeeru Ngor waaw moom mag la quoi na bàyyi ay xasante ak affaire man ak fëgg la du man ak ñoom parce que yóbbante galgal xaw ma ubbul làmb waaw lu mu yàgg-yàgg man ak fëgg la ñooy dugg ci géew bi quoi waaw. mais Mandiaye ki ngay bëree nag qu'on se dise la vérité mën na bëre mën na xeex am na détermination te aussi am na stratégie de combat parce que làmbam yëpp nàcc day am dem ardo ñëw te nee naa ko Mandiaye lu mu jàpp mu jeex
mu ne boobu bokk ak yii. waaw parce que loolu laay ñaan yàlla damay ñaan yàlla su may bëri may bëri champion koo xamante ni xam nga jàmbaar la su ma ko jëlee gars yi dañuy wax am nga combat koo xam dina bëri day xeex day def lépp man loolu laay ñaan yàlla quoi waaw te tant que am naa ko ci combat bi rek kon li ma bëggoon am naa ko waaw. ok importance su Abdallah fan la toll li ma ci micro yow. bi grand may ko foofu. importance su combat bi fan la toll ci yow. importance bi waaw mooy comme yeneen combat yi rek fi ñu daan toll ci man rek fële bii toll ci man mu daan def waaw. ok ata baal ñu dalal gan ñi déglu de Fallou Ba baal ñu dalal gan an dem jaajëf ayca importance su combat bi fan la toll ci yow parce que gis nañ ne le jour si Guédiawaye am nañ ci 4 combats yoo xamante bi nii dañ ko ciy bëri le jour si. waaw di nuyuwaale sama gan yi quoi aha waaw maa ngi leen si bu baax waaw ñoom dañ may taxawu ci lépp ñooy suñu kiiwu maire bi quoi dinañ ñëw ci ñoom. waaw ñoom maa ngi ñëwaat si ñoom après quoi waaw. ok importance su combat bi parce que du yow kese yaay bëri. waaw Thiatou Walo day bëre Safara day bëre Alioune Seye numéro 2 aussi tamit day bëre. waaw waaw nan ngeen di waaj. mooy li ma la waxoon li ma la sànq laa lay waxaat. waaw waaw baal continuer mooy li ma la waxoon sànq laa lay waxaat rek. importance combat mooy comme yeneen yi fi mu daan toll si man fa la bii toll si man amul dara luñ ci yokk wala luñ ci wàññi niñ daan waajee yee noonu lañ waajee bi mais nag am na différence bi moom dañoo yokk wàccaay bi ci lépp waaw mais nag ci esprit quoi yee fu ñu toll rek fa la ñu bii nii toll yee. ok amateurs yi dafa am fu ñu leen teg le fait que ñu jël sa combat def ko spécial parce que mën na ne jour si 6 grands combats la mais ñu may la nga dugal sa tambour masoor comme ni ñu ko waxee signature ba may ko sa adversaire ça veut dire am na lu gars yi di xaar parce que am na lu ngeen tàmmal amateurs yi. waaw comme li ñuy wax làmb moom li nga si liggéey rek loolu ngay fayee ko ñun tamit ay champion lañ xam nga bay nañ suñu waar ci làmb yaakaar naa quoi yaa ngi comprendre waaw te fëgg la jàmbaar la champion la mën na bëre mën na fecc day ambiance man it jàmbaar laa champion laa mu yaakaar naa ne man it mën naa bëre mën naa fecc damay ambiance kon c'est normal quoi waaw parce que bis boobu noonu amateur ñun dañuy xaar ci fecc ci ambiance ci lépp waaw dama koy wax rek moom bu ñëwee na joxe loolu noonu ma joxe loolu parce que amateur ñoom dañuy xaar ci loolu moo ñu ñëw fecc yëngal stade bi man moom damay yëngal quoi incha allah. non wax na ko démb ci biir waxam nee na lu coow li bari bari donte am na ay décès am na lu ko gàllankoor mais saa bu takkee ngembam moom fëgg la ban xamoon mooy dellu si ci waaw ma koy masaw bu baax a baax si décès yooyu noonu maa ngi koy masaw bu baax waaw di ko jaale baax a baax di ko wax xam nga di ko sigil ndigaale baax waaw di ko wax moom lu mu tàng doyul incha allah. tàng na waaw na ko gën a yokku nag fëgg la moom tàng na waaw na ko gën a yokku moom bu incha allah sottee koo soow mi ba ñëw ci digg géew bi neexut a xàmmee waaw na ko da nga koo wax lu ko métti mooy signature bi da ngeen a daje nga ni nañ ko maye fii ma daan mu ne moom du bëre foofu arbitre bu ne prime dagg jeng yi dox seen diggante mu dox sa kaw waaw la daan la fëgg la xam nga moom champion la jàmbaar la yaa ngi comprendre mais man moom exemple moom bu demee koñam rek lay wax signature du wax muy bee di bind ñaar yëpp non bii passé naroon na wax dëj bi mu am moo tax waxul ah mais loolu dañ koy jaale quoi dañ koy jaale parce que ñun ñëpp on est des familles quoi yaa ngi comprendre waaw mais man xam naa ki ma doon man làmb kenn mënu ma déstabiliser waaw parce que xam naa ki ma doon mbër kaamil laa waaw lu wax ji di bëri may gën a ne si làmb ji lu coolu di gën a bëri ma si gën a bokk waaw te loolu mënuñu ko xam tant que yegguñu si le premier incha allah li ma ko waxoon laa koy waxaat rek waaj naa instant wax ju bëri amatul yaa ngi comprendre bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan ko incha allah. mais est-ce que da nga dàq bëre fëgale bu ngor wala da nga ko dàq xeex wala da nga ko ëpp doole. waaw doole yàlla rek moo ko am mais ñun sabablu nañ entraîné nañ def nañ lépp lu war waaw te jàpp nañu pare nañ daal ci côté yëpp côté boo xalaat nag pare nañ te lu ñu wax rek booy dem guerre moom say arme yow doo ko bàyyi quoi bàyyiwuñ dara pare nañ géew bu moom incha allah luñ fa fekk man ak moom ci fëgal damay jël quoi. ok mais est-ce que yaa ngi xaar jëflante parce que gën nañoo gis Baye Mandiaye bu xoos bu der comme digganteem ak ki nga xam ne mooy Hercule xeex bëre bu méttee métti loolu dañ ko gëj a gis. waaw man daw ma dara laamu nu mu ñëwee rek noonu laa koy accueillir incha allah fëgg la bu bëggee ñu xeex 100 minutes bëre 100 minutes loolu day dépendre si moom parce que liggéey naa ko waaw comme li ñuy wax laamu bu ne 2 jours moom wax amatul mais man dama koy ñaan rek lépp lu mu toog ngor wax ko fa lépp li nga xam moom wax na ko bu ñëwee si géew bi loolu na ko dëggal man loolu laa koy ñaan quoi
ok bala ñoo ñëw ci sa gan yi ci côté mobilisation tamit gis nañ ne ay boy yu forox dañ fa nekk ñu ci mel ne ay ñoom déranger ay ñoom général bari na champion boo limee da ngay juum est-ce que les sources yi Baye Mandiaye mënuñu la fa noyé ci mobilisation. waaw yow li nga wax ni loolu moom mënut a nekk quoi non loolu moom mënul nekk waaw loolu moom mënul nekk parce que gars yi xam nañ ma quoi parce que tey li tax tey muy demee nii rek parce que promoteur moom musuma tëgg te amul satisfaire si man quoi waaw loolu mës ta am yàlla baax na quoi. mais Baye Mandiaye ça va daa mel dafa sedd tey nag yow Fallou Mbacké. waaw Baye Mandiaye dafa sedd te Baye Mandiaye musul mel nii mu daan mais da nga jëm ci bis boo xam ne dafa am solo. waaw ki ngay bëreel di ndaanaan jëli bàyyi noonu mu ñëw ki ngay bëreel di ndaanaan waaw dugg seen écurie yi am lu mu fa def te nee na moom boo bëggee laal baay da ngay tooñ doom da ngay dóor doom pour laal baay waaw nee na moom bëtam du yow yaa tax moom muy liggéey li muy liggéey jouru lamb ji boo taxawee lamb ji du def 2 minutes mu dox sa kaw duma la daan moom pëso la bu ngor wax lii de waaw loolu la wax de nee na yow doo bëree da ngay nax waaw loolu waxu mbër la rek yaa ngi comprendre loolu waxu mbër la boo taxawee ma duma la daan la du man ak yow man ak waa Guédiawaye la loolu waxu mbër la. parce que nee na moom dafa gis yaag Siteu bu andi li nga waxee bi nga ñëwee bëree noonu. man ak kan. waaw yaag Siteu bu andi. loolu la wax de waaw léegi nag loolu laa wax ma ne mën naa côté yëpp. man du ma kenn natt. làmb ji mën nañ xaar mu gaaw. day dépendre si moom mu taxawee moom làmb ji day gaaw incha allah. non moom du déplacé. waaw kon jàpp leen duñ fa tardel amateur yi. nga dox ci kaw. damay dox si kawam de incha allah. parce que ñu bëri dañ leen a xaar ci fecc bi. te bëri bi moo war a ëpp fecc ba. non man buñ bëree moom bu ma ko joxee incha allah bu ko fa xaaree du ma wecc. am Diop joxal Ndiaye. non buñ bëree moom gaan su ma ko joxee du ma wecc quoi incha allah moom daal. waaw li may wax mooy. waaw li muy toog ngoor noonu di wax. gars yi di ko poussé. waaw di ko yokku fit. waaw gis nga man gisoo ma kenn ku ma yokku fit man seulement toog di wax. gars yi dañ koy yokku fit mais dama ne ko man ak moom kase ñooy dugg ci biir géew. arbitre na ko pare nga dama pare nga siffle génn suñu diggante yaa ngi comprendre. waaw foofu nag lu waaye dem jaay dina lamb su ma mënee. sama bakkan bi fëgala bu ngox may naa ko. wallaahi may naa ko bu ko bëggee rek na jël yóbbu. fi may jeexalee benn question dama gis Baye Mandiaye bu màgg. waaw ci mental Baye Mandiaye bu màgg ci lépp Baye Mandiaye boo xam ne da nga koy gis xam ne Baye Mandiaye am na lu nekk ci ginnaawam lan la lu waral loolu. waaw mooy staff rek ñun ay xale lañ dëgg la quoi mais tamit dafa am ay booy yu nekk suñu ginnaaw ay xale lañ mais ay kilifa lañ xam nga dama am ay xale yoo xam depuis booy ba tey ñoom ñoo may toog mais it ay kilifa lañ ñoom ñoo may wax defal ma def ñoo may wax bàyyil ma bàyyi ku ci mel ni ñoom Mouxa ñoom Njool Amu Xule ñoom Bamba Ndiaye gars yi dama leen di déglu quoi Njool mi gars yi dama leen di déglu bu baax ñoom ñoo may wax Baye Mandiaye Thierno Mbaye booy yëpp su ma limee def dañ fiy guddal quoi waaw ay xale lañ mais man staff bu baax laa am parce que dañ may wax defal bàyyil te man dama dégg ndigal quoi dama am kilifa waaw bu ñu ma waxee defal damay def bu ñu ma waxee bàyyil aussi tamit damay bàyyi quoi. macha allah jaajëf balaa woote ñu ñëw ci gan yi bu ko defee nga doog a woote nuyu leen bàyyi leen ñu présenté wu. salaamaaleykum kilifa gi maa ngi lay nuyu bàyyi la nga présenté wu ñu lay seetaan. waaw maaleykum salaam maa ngi lay fay. Abuja attaché cabinet maire. Abuja Jidda Caaroy Kaw. macha allah Modou Guèye ak Modou Matignan. macha allah voilà maa ngi ànd ak nag sama frère sama doomu ndey. di chef protocole maire. di Sada Sall. xam naa kàddu gi dama koy jox. mu doxal moom mu doxal. incha allah mais di la wax leen rek. daa am li nga wax léegi mbër mi. waaw muy Baye Mandiaye côté mobilisation. yaakaar naa ne terrain bële ngay seet. di terrain guy gi. Baye Mandiaye tey jii bu fi ñu def open press département de Guédiawaye ak département Pikine yëpp ay ñëw. daa am ñeenti ASC yi ko dar. fii ñu ngi biir guy gi. sama càmm ñu ngi biir moom sa réew. côté bii nga dem ñetti mbaar. ci ginnaaw darkase gi. kon moom Baxdaat gonay tey. ak ASC yi nekk ci commune bi yëpp a nekk ci ginnaaw. côté mobilisation moom yaakaar naa ne. grand combat bi sax duñ ko ëppale mbooloo. parce que mbëru gox la. mbëru penc la. ak ki muy dajal daal laa yërëm. ci carton yàlla ndam li day ñëw. dajal nag Keba Kanté nekk si ginnaawam de. ah non moom Mamadou Guèye ak Modou Matignan ñoo nekk ci ginnaawam. ci carton yàlla. voilà. waaw. waaw parce que gars yi ñiy des ci kër gi day bëri lool. loolu Sada Sall lay bàyyi mu commande wax ci di chef protocole maire moom dina ci wax maire ñuy yóbbante wax dëgg fa yàlla Baye Mandiaye xam na fi ko monsieur le maire teg
allah xam nañ tamit fi ñu toll ci moom macha allah. ci kàttan yàlla combat bi suñu combat la. ayca Allez. les protocoles baal ma jox la micro yi nga jàkkaarloog ñi lay seetaan waaw.